membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ok vidéo bi nga xamante ne moom mooy circuler fan yi di wax ci débaptisation avenue Faidherbe en vérité maa ngi ko defoon ba Alioune Ndoye annoncé nouvelle bi def nañ ko tuddee nañ ko Macky Sall mais je pense toujours que c'est pas pertinent parce que Faidherbe si suñu histoire la bokk mënuñu ko bañ wante parti bi nga xamante ne fa la féete ci histoire bi parti bu ñaaw la parti bu violent la parti la ba nga xamante ne dafa ànd ak ay injustice yu jugee ci autorité coloniale bi ñëw ci population autochtone yi muy lakk di taal di violenter ay population ba moo taxoon ñu bëri wax ne fii ci Ndakaaru ak fële ca Ndar turu Faidherbe nañ ko écarté muy dëgg wante su dee dañu war a dindi turu Faidherbe xalaat naa ne dañuy jël ci population yi mu jàmmaarloo dañuy jël ci kilifa yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo woon ak moom di xeex ñu suul ñooña samp Faidherbe ñooñu la ñuy sulli teg ko ci place avenue Faidherbe suñu xoolee histoire Ndate Yàlla Mbóoj bu Waalo la grande Linguère moo njëkk a jàkkaarloo ak Faidherbe en 1855 ou 65 je ne sais plus jàkkaarloo moom xeex bu metti muy jigéen di jàmbaar am lu bari lu ñu mën a jàng ci moom ci fulla ak fayda ak naka la góor di taxawee ci kanamu ki ko bëgg a noot ba mu jàkkaarloo ak Faidherbe gis ay kanoom ak ay fetalam dafa wax population am ne kii de moo ñu mën te suñu xeex ay ak moom dinañu daan mais est-ce que mu mën ñu day tax ñu woon ko gannaaw est-ce que mu mën ñu day tax ñu renoncer à notre combat population yi nekkoon déedéet mu jàkkaarloo ak Faidherbe xeex ba Faidherbe démettre ko këf doomam muy Sidiya Ndate Yàlla mu tuddee ko Sidiya Léon Diop yóbbu ko Saint-Louis dëkk ak moom yóbbu ko école des otages mu jàng ba am baccalauréat mu yóbbu ko bitim réew mu jàngi mu ñëw mu teg ko chef de canton de Nder tey ku ne xam nga ne dëkk ak buur neex na lool donc njàmbarte bi Sidiya wone mooy ba loolu lépp amee dafa summi yëre tubaab ya léttu teg tànkam fa ko yaayam tegoon fa ko maamam tegoon mais à partir d'aujourd'hui je ferai face aux Français ba nañ ko jàppee yóbbu ko Gabon ba indiwaat ko gouverneur bi mu wàcc mukk port nañ ko delloo Gabon mu jël fetal jam boppam xaru ne dee moo ko gënal humiliation bi ñooñu est-ce que dañ leen war a fàtte est-ce que tey du point de vue du symbole fii ci Ndakaaru wala fële ca Ndar suñu débaptisé woon place Faidherbe tuddee ko Ndate Yàlla ba jàkkaarloo woon ak moom est-ce que du am lu mu jur ci xolu askan bi ci dënnu askan bi ci reconstruction nationale bu ñu war a def fii ci Sénégal est-ce que Sidiya Léon Diop bi Faidherbe nangu woon turu yaayam teg fa turam mu dindi turu Faidherbe ba tegaat fa turu yaayam est-ce que kooku mérité wul ñu sargal ko je pense que nous ne devons pas avoir la mémoire courte bërëb boobu itam ci wàllu Ndakaaru en 1914 ba ñuy toxal les penc pour yóbbu leen dans le village de ségrégation de la Médina ñu ne il y a une épidémie de peste bu population yu bëri contesté Jaraaf Ibra Gueye Pay bu Mbot wax na ma ne peste boobu tubaab bi ñoo ko créé pour am occasion génn population yi ñu commencé génn penc yi di leen yóbbu vers la brousse à chacal de Médina créer benn zone tampon représentée aujourd'hui par l'avenue El Hadj Malick Sy
jëmbat fa ay filaaw li ñu bëggoon mooy nit ñu ñuul ñi ñooy dëkk fële ci village de ségrégation yi comme ni ñu ko defee partout en Afrique partout à travers le monde nit ñu weex yi ñooy dëkk plateau ñu commencé di taal néeg yi di génn population yi mais ba ñu ñëwee ci avenue Faidherbe angle Lamine Gueye actuel wala avenue Macky Sall angle Lamine Gueye actuel mu amoon seeni xamb yi nekk foofa fi école bi nekkoon ñu ko doon wax école Faidherbe mu jégu ñu dippee ko école Bibi Ndiaye ba ñu nee dañuy ñëw pour taal population autochtone yi dañuy mobiliser wu 5000 personnes armées jusqu'aux dents ñëw taxaw ne kenn du fi taal benn néeg keroog ci mbag ñi am nañu ci def jaloore bu rëy jaloore ba nga xamante ne mérité tax na ñu mérité woon ñoom ñooñu le ñu tuddee leen bërëb ba ku ci mel ni maam Youssou Bamar Gueye ku ci mel ni maam Sele Diop keroog Abdou Koña Diop Abdou Khader Gueye bu Medina moom ko nekk bu muy ñëw fekk policiers yi encerclé zone boobu ne kenn dootul dugg dóor na ñaari alkaati ñu daal mu dugg ñëw ne ku fi taal benn néegu ñax ñu taal palais gouverneur ba événement yooyu weesoo ci lañ ko fal moom Abdou Koña Serigne Dakar ngir jàmbaar googu moo ne est-ce que kooku mérité wul ñu fàttali ko jaraaf Farba Paye borom yamba yi ba ñu ñëwee ne dañuy taal néegu ñax ya ca mbot mu dugg génn Jaga Samb yàlla na ko yàlla yërëm moom ko nettali nekk beneen nit jël ci xeejam dóor ko ci déenu mbot gi deret bi ne car mu ne soo leen mënul faj déen jii di nàcc mënu leen ñu génn fii jox xar bi garab gi yamb yi génn tiim alkaati yi àndax ñoom ba caserne ba ñu jógee woon mag ñooñu je pense que dañu war